mbokk yi ñu ngi leen di ndokkee lu baax topp ngeen ñu topp seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaanal ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partage ak ñeneen ndax njëriñ la gën a mën a yaatu. mbokk yi tey nag ñu leen bëgg indil vidéo boo xam si VAR national lañ ko bëgg a tuddee muy kii di Dame Mbodj. Dame Mbodj nag ku nekk xam na ne analyste politique bu am solo la macha allah saa yu waxee lu ñu ci wàllu politique fii lu bëree bëri dañ ciy teg sa bët. mu defoon benn vidéo nag ci benn plateau fii waxoon élection législative yi ni muy demee mu xamle woon ne ñi nga xamante ne si dañoo amoon ay député ñëpp seeni député dana wàññeeku mu dem ba àggu ci ne plus forest yi fi nekkoon sax duñ ñëwaat ci assemblée nationale. Dame Mbodj nag daa ciy defoon lu am solo parce que dana woon vidéo bi may wax ni nañ ko denc ba élection yi jàll ba xam na ma wax noonu lay demee wala du demee noonu ne li may wax dara du ko dindi. leneen li ci dolli ko tamit mu ne intercoalition bi fi amoon moo taxoon ñu bëree bëri am ay député yu ñu am lan moo waral loolu nee na ñi ngi sukkandiku woon ci électorat bu Ousmane Sonko moo tax ñu mënoon am yooyu député. mu waxoon ne Ousmane Sonko bu demalee boppam xaajale ko ak ñoom kenn ku ne député ya nga amoon waxul doo ko amaat de waaye doo ko jege la waxoon. loolu nag nekk lu am solo loo xam ne si day jaadu loolu ñu tegaat vidéo bi ngeen bàyyi xel Dame Mbodj ni mu ko waxee woon mu nekkoon lu am solo trop waaye nag ku nekk xam na ne Dame Mbodj manière yi mu koy waxee ak tuuti comédie da ci xaw a amaale foog arrêtant dana la jàpp waaye nekk na lu am solo trop ñu mas déglu kàddu yi Dame Mbodj yooyu. léegi nga mën a même bu ko dugg ci élection yi ak présidentielle yi ku nekk la nga am yow boo calculé di nga ni même PDS bu àndee ak ñële pour ñu am 27 léegi nga mën a am ci ni Khalifa lu mu am nga am yow boo calculé di nga ni même PDS bu àndee ak ñële pour ñu am 27 léegi nga mën a am ci ni Khalifa lu mu am kon yow boo ko calculé da nga bëgg a wax ni sur 165 sièges yi xëccoo. le 17. ñaata kon la ci Pastef nar a am bu dee comme demal na boppam bi 100 yi day teg. parce que ci 165. 100 am day teg. le pur amul day wàññeeku. day wàññeeku. daal yow Khalifa amul day wàññeeku. pur day wàññeeku. déglu li ma lay wax. man kay sama kenn du ko wet. man kay lu lay baal a bi laay yàgg maa bu élection yi jàllee woo ma. bi laay nag ma woo xoolal bu élection yi jàllee ba Ousmane. waxal ak sa technicien yi ñu dégg sama wax. xoolal. Babacar ak Penda ñu denc ma ne neel Babacar ak Penda. yàlla na ñu wér. ba élection amiin ak jàmm. ba ñu yegg ba élection yi jàll ba lépp nan ma woo dama ne. li ma yoon yi kenn du ko tindi. xoolal pur li mu amoon ci député dootu ko am. taw li mu amoon ci député dootu ko am. dëgg la. PDS li mu amoon ci député dootu ko am. dëgg la. APR li mu amoon ci député dootu ko am te waxuma la dootu ko am de dootu ko jege laa war a dootu ko jege jege laa war a jege ñii ma la fi limal. duñ ko jege. ma am na beneen bu ma lay wax. li forest yi nekk assemblée. ñu Pape Djibril Thierno. waaw mooy li forest yi nekk Pape Diop est-ce que ñëwaat. waaw. boo demee laqatu na ci benn liste parce que yooyu la ñuy def. waaw dañu ñëwaat c'est vrai que ne dégg moom Moussa Diakhaté. dama ni. ñooñu. jeexal nga jeexal. ah yéen coalition sàmm sa kàddu bi. xanaa ñu teg leen ca kanam te yaakaar man loolu bala maa wax ndax ñoom daan jàllam duñ jàll damay xaar ba gis gis mais li ma leer man bu dee bokkuñ ca 10 première place yi déglu li ma lay wax ñoom wóor ma la fi li man ñëpp ku ci bokkul ci 10 première place yi ci sa groupe ba nga bokk tàggatool assemblée dootoo bokk Dame Mbodj ma ko wax samay wax dama ne ñi am ay tur parce que ñu bëri dañoo ko xamul am doole ci politique ak am tur bokk daa am ñoom dañoo am tur ce que j'appelle man une constellation de célébrité politique. Une constellation de célébrité politique loolu lañ dajale. mooy la ma waxoon aar yaa ngi farlu ko aar lu ma leen fi waxoon te daaj mos waaye duñ bare duñ mujj am plus fort benn ñii dañuy mos duñ bare coalition yii duñ bare dañuy mos. mbokk yi kon ñun ñoo ko déggandoo Dame Mbodj ni mu ko waxee woon noonu la demee waat waxoon na ne kii di Pastef lu ëpp téeméeri député dana ko am fii ci assemblée nationale. leneen li ci dolli ko tamit mu ne li ko gën a jaaxal ci yëf yi mooy parti bi di PUR naka la mën a ëppee doole coalition bi mu bokk ba noppi nanguwut ba noppi gars yi maanaam moom jiitiwut coalition bi loolu bokk na ci li ko jaaxal moo ko indaliwu ci wax ji. leneen li ci dolli ko tamit mu ne kii di Ousmane Sonko électorat bi nga xam ne si moom la am doole ji ma am moo taxoon Khalifa Sall am député yi mu am mu dolli ci ne loolu moo taxoon kii di PUR am député yi bu am. waaye ne li ko gën a jaaxal nag te gën a jaaxal Sénégal yu bëree bëri mooy ñii di waa PDS ñenn ñii di waa PDS daanaka ñaari groupe parlementaire mën nañ ko am te ne loolu lépp ñu ngi sukkandiku ci doole Ousmane Sonko
mu tegoon ci na loolu nag balaa mën a leer dañuy bàyyi ba élection législative yi di ñëw élection législative yi di ñëw du ma wax ne gars yi lañ amoon duñ ko amaat de waaye lañ amoon nee na jege sax la wax ne duñ ko def nee na Macky Sall du am député yi mu amoon Khalifa Sall du am député yi mu amoon ñii di waa PDS député yi ñu amoon duñ ko mën a amaat ñii di waa PUR député yi ñu amoon duñ ko mën a amaat lan moo ko waraloon poids électoral bu Ousmane Sonko moom la sukkandiku woon nee na dañoo sukkandiku woon doole jàmbur moo tax ñu mën a am électoral bu toll noonu kàddu yi dàmboo ji nag nekkoon lu am solo moo tax ñu doon ko indiwaat ñu di ko wooye VAR national parce que lu am solo la mbokk yi jaa ngeen jëf beneen yoon ci beneen jàngat